asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. mbokk yi ñu leen nuyu ku ci nekk turam ak santam te dinañ jégalu ci weeru koor bi ñu waxaat baal ma àq baal naa la yàlla boole bari ñëpp jégal suñu bàkkaar di jaay Seydina sallallahu alayhi wa sallam yàlla may nu aussi koor bi liñ ci jaamu yàlla itam nangu na ko te yàlla may na kattan ak doole bu mu ko mën a àggalee ci jàmm ak salaam. li des bëriwul kon ñu gën a góorgóorlu rek incha allah dana sotti jàmm ak salaam incha allah maanaam tey dama bëgg a wax ci doomu aadama ak dundam. dama seetee dundu àdduna ñun doomu aadama yi léeg-léeg dem ba yàgg dañuy fàtte lu bëree bëri loo xam ne ni lu am njëriñ la lu intéressant loo xam ne ni fa am njëriñ suñu dund mais dañ koy bàyyi daal di jël benn xaaj. naam xaaj bee sa dëgg la waaye boo seetloo ni ñu war a dundee àdduna ba am ko dëgg ba dund bi nekk sens ñun lu mat ndax ñaari xaaj la d'accord nekk ci àdduna liggéey yëngatu am dara am loo tedd defar àdduna bi yëngatu yooyu dafa nekk loo xam ne danga koo santaane te mënta ñàkk da war a am mais boo seetee yëngatu yooyu mën nañ cee nekk mën nga liggéey ba am alal bu bëri pour sa compte mu fees dalal alal nga am say njaboot am sa kër am sa lépp ma wóor na yow mii moom sa àdduna wax dëgg ñàkk doo ko defati ndax banque fees na dal ak compte fees na dal ak alal am ngeen milliard wala ay millions fu nekk ça dépend mais en tout cas banque moom fees na xaalis. yaa ngi seen njaboot amul benn problème kenn mu màngul dara léegi nag leen la ngay xaar te loolu yow xaaroo ko ndax boo amee lépp man am na looy xaar te yow xaaroo ko loo xam ne nga ko war a xaar te yow xaaroo ko te la ku ak àdduna noonu la mel boo amee sa lépp boo wóor na lépp baax na rek léegi mu am loo xam ne ñëw mel daf lay déranger te foofu boo fa tolloo bëggul lu déranger. ndax boo amee sa kër bu baax am say njaboot ak say doom am sa alal def ci banque bi compte bi fees na dara manqué léegi wax dëgg yàlla foofu doomu aadama foofu da nga yaakaar ne lépp par waaye bu dara manqué ci yow benn affaire bu la dalee rek benn natt bu la dalee rek yow sa adduna tukki na nattu ne mën naa doon lu ne yàlla mën naa jël kenn ci sa njaboot yi nga gën a bëgg sa xol tey misaal la ki nga gën a bëgg tey ci sa xol nga xam ne sa xol la nekk. boo toog ba ci guddi gi rek ni sa doom bi am na ku ko agressé nooy def sa àdduna tukki na foofu ñàkk ñëw lépp ñëw ak yeneen li ma bëgg a jàng rek mooy àdduna ni ñu koy dundee dafa des kon loolu njëkk ci doomu aadama yi ci àdduna pour mu nekk comme ni waxee nga war a nekk un professionnel ci sa àdduna bañ a nekk amateur mooy nga fexe ba nekk sa place parce que ku nekk am na place bañ a boo xam ne benn place mais nekk sa place fees ko xam nga ku dal oto nekk ci gannaaw doo yëg ne yow yaa ngi ci oto bi comme yaay chauffeur bi doo ko yëg waaye boo nekk ci kanam ba téye maanaam baar bi nii lamu tànk yi nga def frein beeg maanaam li nga xam ne moom nga war a def ci suuf da nga xam ne yaa ngi ci oto bi waaye boo nee ci gannaaw fu client yi nekk wala maanaam ñi nga xam ñoom war a àndal fan nekk ci gannaaw doo yëg ne yaa ngi ci oto bi maanaam am na doomu aadama yi yoo xam ne li ma la wax noonu la ñuy dundee moo tax yëgul na nit ci àdduna am ñoo xam ne gëj nañu xool xamul seen asamaan am na gëj nañu yëg sa asamaan am na ñu gën a yëg ne ay biddiw am na ñu gën a yëg ne am na garab yu samp am na ñu gën a yëg aussi ne suuf am na suuf nga dee ba fàtte sax suuf bi dox sa da koy fàtte loolu na boo ko fàttee kon mel na kon yow kon nekkoo sa place ñu ngi jégalu pour nekk sa place la nga war a njëkk def mooy da nga war a njëkk jàng li ñu tuddee nangu accepté nangu ndax àdduna boo ko seetee nit ci dundam
boo ko xaajee ay xaaj day nekk ñetti xaaj wala nga def ko ñaari xaaj léeg-léeg mu joxal la ay bànneex yoo xam ne da nga naan ni bànneex la as ndiir tuuti rek mu defal la ay fitna léeg-léeg mu defal la ab bànneex ni mel tey ñoom nommé na nga nekk ministre ñaari kontaan nga toog ab diir rek ab weer rek commencé jooy fitna commencé ñëw léeg-léeg mu jox la bànneex ne la tey président la boo dem président mbokk yëpp kontaan ñu lay tepp ñëpp kontaan mu nekk lu bees ci yow gëmee ko sax ab diir rek mu nekk safara ci yow nit ki noonu yooyu yëpp nga gis noonu léegi nga jël ci ab société nga nekk ab directeur société bu mag mu jël la fa nga rek kontaan ab diir mu nekk safara kon li ma bëgg a jàngale mooy àdduna lan cee bànneexoo moo lan cee am naqar moo ëpp lañ ci bànneexoo te bànneex ba sax boo ko xoolee baax day mel tey rek njëloon dina branché courant dina branché sa yaram bi di yëngutu yow yaa ngi noppal as tuut nga soufflé nu branché woon la kon bànneex sa mën a yëngu ci côté bu mën a xool ci àdduna rek bànneex bi yëngu lépp lu yor nag bànneex la bànneex am nga ci bànneex lañ ci yaakaar ba taxal nga reyante ci ba jar na nga rey ñëw la nga sàcc àllu jàmbur boo ci duggee da nga regretté ndax nga xam ne lii ma def jël lay fitna ba ëpp man na ma ko yaakaar woon kon loolu ak matadi boo xam ne nii la koo xam ne dafa ànd ak doomu aadama néew na ci àdduna bi ku mën a matal li ma la wax noonu waaye nag góorgóorlu ba di bàyyi xel ne àdduna bi dama fay ñëw waaye damay dellu bis na ñëw kàttan bi ma amoon du ma ko amati dinaa néew doon naa nekk mag ah li ma nekk tey nii ëllëg mën naa ko ñàkk dem ci leneen nga xool aussi ne wér bi ma wér tey nii ba wér it suba mën naa feebar gis nga koo xam ne dafa wéroon di daw ay kilomètres sawar mu yàgg tey mënut a dox moo xam daa feebar tension wala cardiaque moo ko jàpp mënut dem fenn booy dem accident lépp mën naa lépp day nekk te saa boo xëyee da ngay dégg nit ku ne dee na wala nit ku ne feebar na feebar sànga moo ko rey wala nit ku ne accident la wala nit ku daanu ci avion wala nit ku def nangam saa boo xëyee doo xëy suba moom te déggoo musiba ak balaa musiba balaa mun a xëy doo ko ñàkk dégg te yëpp di xew ci àdduna bi jàppal na yow mi daa ak segul waaye dana ak sa kilo kon mel ni kon kenn ñaanu yàlla nag ay dee yenn dee yi ku ñaan yàlla da ngay dee rek dee boo xam ne dee bu tranquille la feebar c'est naturel voilà ngay ñaan yàlla aussi yàlla mën a musulu ci yenn yi xam ne mooy natt yi dañuy jàngale rek ne fitna yi ak jafe-jafe ak souffrance yi moo ëpp fopp mën a bànneew àdduna kon nag ba nga xamante ne war nañ jàng na àdduna pour dund ko dafa laaj ñu jàngal la ko dafa laaj nga jàng ko dafa laaj nga am war a am mën a formation pour jàng kon ni ngay jàngee am métier boo xam ne boo ko mokkalee nga mën ko dundee wala nga def benn formation boo xam ne formation boo ko mokk nga jël mën a liggéey mën a dund noonu nga war a defee jàng àdduna ut ku la formé ba nga mën a dund àdduna àdduna bu la joxee ñam ngay lekk bu demee ba bëgg ak ci bool bi da koy nekk jutal la ne la yàbbi ko bu ma nee doo xam sànq lan la jox na ma lekk bay lekk ba bëgg a jàll mu jutal ma jël sama baat bi naj ko na ma yàbbi ko da nga man kon xaw ma ni lan la loolu mooy lan c'est-à-dire que ñu dañoo xamul àdduna lu tax mu am lu mooy problème bi àdduna dañoo xëy rek judd fi mais xamul lan la xamul tax mu am ku dul borom bi rek moo mën a wax ne àdduna lii moo tax mu am ñun xamuñu ko borom bi àdduna noo bokk àtte ci nit ki ndax nit ki xel lay jëm a liggéey ay mbiram ak yi xam-xam te xel ak i xam-xam yàlla man ca gannaaw xel ak xam-xam mënta xam yàlla te xam-xam nag moo ne ko aar boo xam ne ñëpp yaakaar loo rëy xam-xam ak loo dugg ci géeju xam-xam di ci fanaan di ci galax di ko di ci naan di ko oddoo def koy mbubb sol ko du ko xam ci wax nga xam yàlla mënoo ko xam man ci gannaaw yooyu li ma la bëgg wax c'est-à-dire que problème yu yàlla ak problème adduna dafa dépassé mbindeef doomu adama moo tax mënu koo xam kon nag ñooñu bu leen bëggee jëriñoo lañ ca mën a xam mooy nga xool yow la dund bi dana la fee indi te àlla kulli yàlla mënoo ñàkk a xam ne dee am na loo xam nga ko mënoo ñàkk xam ne aussi ñàkk am na mënoo ñàkk xam par exemple màggat am na mënoo ñàkk xam ne aussi feebar am na te yëpp doomu adama dara la ci bëggul ak yu mel noonu
doomu aadama li mu bëgg amul li mu bëggul moo am doomu aadama li mu bëgg lépp amul li mu bëgg lépp amul li mu bëggul moo am boo nee tey danaa tukki dem tey États-Unis wala dem tey par exemple Sénégal wala dem par Angleterre nga ne incha allah bu soobee yàlla mën naa ñàkk am la bu wax mën naa ñàkk am bu dee ci diine nag ñooy utiliser incha allah yow boo am fekkee ne nekkul côté diine bu la neexee nga ne mën naa dem mën naa ñàkk dem ak loo bëgg a def rek mën naa nekk mën naa ñàkk nekk loo bëgg a amit mën naa nekk mën naa ñàkk nekk léegi nag ñun ñuy utiliser religion xam ne dañuy wax incha allah leen soob na yàlla waaye danaa dee incha allah c'est pas la peine danaa dee mën na wala mën na ñàkk wala danaa màgg est-ce que mën na am wala mën naa ñàkk incha allah jërë wax dinaa feebar ah est-ce que mën naa wala mën naa ñàkk laajte ndax da ngay wutute ndax lii mën naa am c'est pas la peine incha allah léegi jërë ko kon da ngay feebar da ngay màgg da ngay ñàkk da ngay dee yii jëru wax incha allah kon yi wax incha allah yëpp daa mënta ñàkk ci yow rek waaye tax ko am solo kon nag mën naa boole loolu ak lii moo gën a wóor waa nga nekk nag un professionnel dans la vie nga xam ne doo nekk maanaam nit koo xam ne da nga nekk amateur mooy ku taña tañaxe rek li ma la wax sànq ne nit dina dox ci àdduna te boo leen ko asamaan mu ne asamaan bi ñaa ko xalaat de asamaan du xam seen asamaan du xam fu mu nekk sax du xamante ni ci àdduna nekk ndax soxla yi ak projet yi mu koy réeral da ko projet baax na ndax damay judd ñi fi nekkoon dafay projet liggéey ñu fekk nañ fi kon ñu fi war na góorgóorlu liggéey dafay projet tëram suñuy seet ñëwaat àdduna kat ab dund la ab tool la boo xam da ngay bay tool bi nag boo ci duggee mën ngaa defar ba mu baax nga lekk ba mu baax waaye doo yóbbaale ba defar ba mu baax ba keneen ñëwee aussi fekk si dara lekk ba mu baax waaye kenn yóbbaale kon nag àdduna bi boo seetee lépp li ngay liggéey ci lu baax ak lan fay def dafay tegte ne beneen nit boo xam bu ñëwaatee ci àdduna war a dund di gën a jàppandi kon moo tax foofu lu am solo la waaye nañ fexe mooñaale aussi di jàngale def di jàngal nit ñi àdduna dundinu àdduna naka lañ koy dundee dundinu àdduna boo koy wax nit ku xamul dafay yaakaar nañ koy tayal lu tax nga tayal te tax nga sawar ci sa àdduna te tax nga profitoo ci sa àdduna profitoo mooy profitoo nekk ci li nga war a nekk profitoo def li nga war a def profitoo di wax li nga war a wax profitoo di war a jëmmal li nga war a jëmmal di war a xool li nga war a xool di war a dem fi nga war a dem profitoo boobu la ñuy wax da waxoon nag da ngay profitoo pour noos ndax mënoo noos kenn mu ko def ndax boo jëlee ginaar balaa pooj ginaar bi jeex nga daal di suuf mënoo noos bu dee boisson litre boisson boo ko bëggee naan laaj jeex nga daal di màndi mënoo noos ay yére boo ko solee ñett fa mu dara xumaat yére yi daal di màggal nga xotti ko mënoo noos déedéet noos dëgg mooy nga dem ba yëg na yow yaa ngi def sa devoir kon àdduna ngoog mosunoo indil loo xam ne nii gratuit la duñ ko xas nag ne daa bon man du ma xas àdduna dafa bon du ma xas àdduna daa yées ndax mbir la moo xam ne alal la moo xam ne alalu yàlla la mu jox na ko ne dund leen kon nag duñ ko war a dund bi la yàlla wax dund leen yàlla bul kuy xaw bul kuy découragé kon xalaat dee du découragé nit xalaat par exemple li may wax sànq noonu taxaw nga découragé dafa war nga jox courage parce que nga war a xam ne kon dund bii dama ko war a matal ndax bu ma ko matalee sama ëllëg daal di baax ndax ñun ñi xam ne dañoo ànd ak yàlla subhanahu wa taala wala ñu ko gëm dañoo gëm ne ëllëg am na dañoo gëm ne dañuy dekki dañuy fay suñu jëf yu baax dañoo gëm ne dañuy dekki ñu fay ni suñu jëf yi nga xam ne moo jëf yu bon yi fay na bi nag bu tegtal dafa am kiy fay waaye ñu ne fay suñu bopp lu ngay def rek yow la nga def mu ngay taxaw attewal sa bopp ci la nga defoon ndax tey boo seetlee àdduna bii ku dugg ci kër sàcc alalu jamono ay millions looy def da ngay ubbi kër ga mën a dox ndànk da ngay daw xam nga da ngay daw da ngay def léew waaye loolu wóor na mën a jàpp nañ jàpp jëf ja lañ jàpp jëf lañ jàpp n'est-ce pas kon la nga def yaa jàppal sa bopp yow yaa jàppal sa bopp kenn jàpp la
kon nag ku def lu baax am lu baax ku def lu bon am lu bon moo tax kon nag ñun dañuy bu dee fóotu suñu àdduna wax li mu war a wax def li mu war a def taxaw fi mu war a taxaw dund li war a dund ngir noppal daa dund bi kat boo ko seetloo mag ñi dañ koo misaal ne médd la te ne médd na tani ñoo koy soxla àdduna médd la te médd ay médd bu amee fii ay tani xaj da ngay fekk bu ko njëkkante waaye nit du njëkkante médd nit du njëkkante médd mukk kon ñi njëkkante médd mooy tani yooyu moo tax àdduna médd la ñun àdduna ba tey ñoo ki misaal am màggat moo xam ne daa màggat waaye daal di muuru nag ñëw ci aw waxambaane boo xam ne day liggéey am àllam ci misaal am àddunaam mu muuru yore maanaam baatu jànq baat bu neex ne la yow dama la bëgg ci baat boobu rek convaincre la nga tontu ko mu ne li nga am laa bëgg nga may jox na saa boo ko joxee boo ne ko muuree ko muuree ko léegi jox ma rek boo ma joxee pare après naa jox sama bopp balaa may jébul sa bopp jébul ci yow rek jox ma maanaam ci misaal nga koy jox di jox ba jeexal bis ma nga jeexal nag nga ne muur wala boppam mu nekk màggat moo xam ne am na junni at màggat moo xam dafa màggat ba ñuy bëri fànn mu ñàng kanam bi ñàng mu muuree ko nag may jànq bi nay def da ngay yóbbu da ngay découragé mooy lan boo toppee àdduna ak sa kattan ak sa ndaw ba dugg foo te dugg boo dee ba nekk mag da nga ko rëcc loolu signifié boo nekkee xale topp àdduna ak sa ndaw ndax xale yaramam deretam dafay tàng day yaakaar lu mu nekk mën na ko bu fekkee ne yarul la jàngalu la àdduna am na fooy aw ak fitna ba ngay def boobaa da ngay regretter da ngay rëccu kon nag mbir maa ngoog darsu baa ngoog muy benneelu darsu bu ñu commencé ci weeru koor bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu la ilaha illallah borom bi la ilaha